suñu réew mi tey fi mu toll ku yabbu xam li fi xew mbaa léegi tey xajutoo njëloo sa kër di la baw suñu réew mi tey fi mu toll ku yabbu xam li fi xew mbaa léegi tey xajutoo njëloo sa kër di la baw xibaar yi seen émission débat yi wax sa xalaat waxte gi lay teg fa cam kumpaa ngi may gën a gaw naa doy lu jël sama kóol tiktok bi jox ma xibaar Instagram man na ma wan mbir ya ak la ko ëw matal wi fi dugg biir youtube dajeeg vidéo seetaan ko yewu ca xam xelloo ca dolli ko ñaw bàyyi laajte bii bu mu ak seen bii fu muy bàyyi ko lisaanu xaal ni ma fii Navel TV ni nga ñëw ay ndaw yu am fulla am faydaa ko yor di doxal ràññee xereñ bëri jom tàngoor du tax ba ñu daw ñu teey ta dal rëyu fit ñëw feewu xam mate ko ku nekk mi soom rafetal liggéey bi lii du lu ndaw ay gone yu di tànneef dañoo sawar dëgër këcci mañ liggéey rëyu fit dal fu neex ko leen xëy di dugge alxaaji seen doomi mbuur photographe la bu mag rafet image mani pose toj fépp fuñ masa xew kum jaar ba jàll nga naa iPhone 14 sa fa jaar rus naa photo yi dindiwaat fu mu dóor filas nga ni ëw Serigne Moussa Diouf borom Jurbel ca njiit yàlla bokk communicateur bu waa Navel TV di ko ñaw deebaam dafay ubbi xel tey tax nga yewwu di nit ab émission mat na ab xam-xam dafay gindi ndaw ku bëgg a xam doxiniw nit ñeeg la xew fa ci mbul diglul borom jannatooy journalisme ku ñu naw sëñ Mor ña ngay kala koy détaillé wax ju ñu tas nga xam li fii xam la fee xambir ya xam la ca sew seen technicien doomi mbuur Serigne Moussa Jala Ngoy montage ya tax na ña daa montage di wër fu nu aw moo xam na muy tegle seen xeeti photo vidéo lu montewul du lu jàkk luy monte mooy ka ca raw Serigne Moussa Gueye mu puut ak Cheikh Moussa Ngomutu ba njeeri mit duñu leen mas fàtte ak lanu gaw ndem bëgg nga xam lu la leer bësal abonné te bës kolos bi xaar lee nga gis loo mësta gis këri kaw seeni nataal dafa leer seen son yi jomm na tak du wax ci suuf vidéo buñ indi muy gën a xew na yàlla buur xeb di ñaak tey dolli seen bi di wéy baraw ci biir Sénégal raw Afrique yi gën a raw baraw ci biir Sénégal raw Afrique yi gën a raw seen xarit te di soppeeb Serigne Moussa ki leen béggee doon béral li mu xam tey ci seen bi ak ay dëgg